loolu moom lislaam sax moo ko njëkk a tere lislaam si jëmmam moo ko njëkk a tere mi yaa gisee da ko yaakaar naa da ko fee fekk waaw loolu moom ñun sama kër gi boo fi ñëwee doo gis kenn koo xam si nii yaakaar naa xam nga fi dara boo duggee ci kër ga doo fi gis kenn koo xam si nii def na sa bopp mu neen waxuma di sol gu kii loolu nag damaa jàpp ni bala ñu ko tere ci pénc mi li ma foog sama xalaat bu gàtt mooy dañ ko war a tere ci biir kër gi ndax lii dem ci pénc mi ci kër gi la njëkkee. ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu mbokk internet yi ñuy topp saa su nekk di ànd ak ñun ci lu mel ni fajam cosaan wala lasraar tey nag ñu ngi am kilifa gu mag di sëñ Sam ñu fekk ko fii ci Daaru Xuddoos ci kër Baye Cheikh Ridial ku ne xam na ko ci yoon wi ñu nekk ñoo xam ne ay boromi pëstef lañ nekk ay jàmbaar nekk ay jàngkatu alxuraan nekk ñuy dimbali jaam ñi nekk ñoo xam ne dañuy nekk ci liggéey sëñ bi sëñ Sam nag ñoo ngi lay ziar di la nuyu bu baax a baax sëñ Sam. waaw jërëjëf sëñ Ablaye ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax di rafetlu sa tànki dem yi tànki ñëw yëpp yal na ko suñ ci waa def ak yiw di am mbégte bu baax a baax ci mbooleem ñi ñuy seetaan ñëpp ci Leeral Xasida TV ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di rafetlu bu baax a baax tànki ñëw tànki dem yëpp yal na ko suñ ci waa def tànki yal na ko suñ ci waa def ak yiw waaw jërëjëf. sëñ Sam ñu lay nuyuwaat bu baax a baax ñu gis la ngay yëngu ci mbiram lasraar nga nekk ci jàmbaar ñëpp di ko seede nga ci dimbali jaam ñi nekk ci nag koo xamante ni ñëpp ràññee lañ la fii ba penku ba sawu waa ñu lay laaj fan nga jàngee. waa jërëjëf sëñ Ablaye laaj nga laaj bu mat am solo ndax xam nga wàllum ñaan moom ñun Sëñ Tuubaa dañu see dimbali ndax fépp fu doomi soxna di jaar nañ fa ndax biñ matee jàng biñ matee dal jàng suñu waju yëkkati nañu yóbbuñu ca benn kilifa bu mag koo xam si bu ñu ko tuddoo ñëpp danañ ko xam moom mu yëngu ci wàllum lasraar di sëñ Moustapha Gueye Touba Sam di ku baax moo jàngal ma alxuraan yar ma def ci man lépp ma def ci ay loxoom fukki at ak benn mu jàngal ma alxuraan ba ma mokkal bind fa ñaari kaamil bàyyi fa benn bi ma jébbal ko sama waju mu Cheikh Dia Seck Gëmbaam mag ñii di borom ëtt bi loolu jàllee bi ma fa jàng alxuraan ba mokkal ba ñibbisi bi ma ñëwee toog ci kër gi ay weer sama wajur ne ma yow sëñ Sam jàng alxuraan baax na lool wattu baax na lool waaye nag la fi suñ maam yi bàyyi woon il faut que nga dem ca mu mottali liggéey bi loolu mooy lan loolu mooy wut ngërëmal yàlla mën nga takkaayu dem laxasaayu sa daara ja comme na ko mag ngi doon defee ak Serigne Touba dem def ko Serigne Moustapha Mbacké Mohamed tër bi ko ba mu gërëm ma ñibbisi ma jël loolu lépp takk ko mu réew say ma jébbalaat ko Serigne Dia Seck Gëmbaam ba toppaat ci ginnaawam dem na gëstu ji xam-xam nag am na loo xam si dama koo gëstu am na loo xam ne dama koo jàng waaye am na loo xam ne dama koo doon loolu lépp mu boole ci man ne tekk ab diir di lu yàgg na maa mën a def yàgg mën a dindi waaye loo gis lu ne boo ci amee ndigal ci li gën a gaaw ma nekk ci agronome di ko liggéeyal moom Cheikh Dia Seck Gëmbaam ba ker ba ma jotee ndigal génn dimbali jaam yi ker laa teg loolu lépp ginnaaw fas yéene dimbali jaam yi dugg ci wàllum ñaan nag yàlla yi dimbali ñu sutural ñu ba mosuñu see jëflante kenn mu am ci lu ko metti ñun nag sunu xam-xam moo ñu laase mosuñoo dem ci benn télé wala site internet wala YouTube naan ko jël ñu wax ñooy kan déedéet sunu xam-xam moo ñu laase di ñu wër ñu ñaanal nit mu koy gis dañu boole ak ay nit ñu leen ñaan ñu ko gis di ñu boole ba àdduna wër kapp gépp foo dugg ci réewu Europe bi ba ci Amérique foo laajte Sëñ Sam Seck Ridial ñun nga xam ne yàlla dimbali ñu ba fi suñu tur àgg suñu jëm àggoo te lu lépp suñu xam-xam moo ko waral nee naa la sëñ Ablaye tey bu ma génnoon fii sama téléphone wala sama vocal yi nit ñi bisu set ñiy woote di sant ak a ñaan ak seen xol di sedd di réccu naan lan la ma yàlla yéex a boole ak yow di réccu loola kenn xamul toll yaakaar naa bu dee yaa ngi lii samay sati maanaam da nga ko gis léegi la may dugal yenn wax yi keroog sax maa ngi say averti nit ñi di leen wax ni bu kenn jàpp ne damay jëflante ak nit xolam sedd dama ko dugal déedéet bu ma ko doon def ci estati wax nit lay dëkk waaye nit ñi léeg-léeg nit mooy xolam di sedd muy sàkku ma dugal ay waxam ngir nit ñi mën see jariñ kon foofu laa jaar ci wàllum xam-xam bay dimbali doomu aadama yi waaw loolu daal moom may nañ see jukki lenn ci taay bi ci lenn. li ngay wax ni sëñ Sam man maa ko mën a seere ndax fii ba Gàmbi boo demee ba Gàmbi ñu baree bari yaa ngi leen di ñaanal te sax mosuñoo gis sa jëmm par téléphone rek la ñuy dégganteeg yow nga leen di defal ay ñaan ma ciy profité di ci nuyuwaale sëñ Daaru borom café gi nga xam ne moom moo ma booleeg yow te mu boole na ak ñu baree bari ñoo xam tamit foofu tamit dañuy sant di gërëm yow nga nekk jëmm ju baax lool oyof lool waaw
sëñ Sam ma lay laaj biteel bi moom dama koy dégg biteel bi sëñ Sam lu ne ci biteel bi. waaw biteel bi moom yaakaar naa ku ko xamul war nga koo dégg biteel bi moom defe naa liñ ci defar war naa mat ay 30 jëm kaw te ñàkk jot a taxoon waaye dañ def ay 100 pièces lañ daan defar fan yee ñu xaw a am tout temps xam nga ñun suñu liggéey dañoo jat amuñu jot waaye bi ñu amee tout temps lañ jël defar ci 30 pièces barki dem mu ngi ni benn moo ci des biteel bi nag moom mus xam la tudd biteel bi day dox ci kaaraange ak wursa ak muslaay ak bayre ak ubbiku képp koo xam si ni da ngaa tëju ba mu mënoo am dara biteel bi jàppal ni yow yaa ko tax a jóg te nee naa ki ma gën a sawar mu jël biteel bi mooy ki tëju mënut am dara maanaam biteel bi dalay boo ko jëfandikoo comme ni la ko waxee dala la may bayre boo xam si ni bayre bu góor ak bu jigéen ba nga xam si maanaam lépp loo yëngu suñ borom dana teg loxo boo doon nekkoon fii dëkk bi di jaay keccax sax wala posuy dërëm sax suñ borom dana def tawfeex dana te boole ko bu fekkee da ngay commerce wala ngay ëpp lépp loo mën a liggéey rek liggéey bu mën doon booy sàkku addiya rek biteel boo ko laal suñ borom dana la ubbi ci wàllu wërsëg dana la boole ay clients yu am njariñ yoo xam si ni dana la jublu te du la sañoon ginnaaw. kon nag sëñ Sam biteel baa ngi noonu yéen ñi may seetaan biteel bi mos xam la biteel bi daal lépp la yow miy ndaw di commerçant nga bëgg sa liggéey ñëpp gën la ci ràññee yow mi nga xamante ni da ngay fubal wala lépp looy mën a doon rek di ci sàkku bayre biteel baa ngi ni yow miy jigéen nga xamante ni da ngaa bëgg borom kër sax lépp ngi ci biir ndax daanaka dañ ne mus xam moom lépp njëriñ mi ngi ci biir waaw sëñ bi ba tey ñu lay laajaat ci jamono ji nga xamante ni nii coow li bari na lool maanaam ci ku mel ni miyaay gisee xam naa sax loolu du sa wax waaye dañ ciy wax pour nga gindi jeunesse bi ndax tamit am na ñu bari am ngay taalibe am na ñu bari tamit ci yéen lañ jébbalu ci yéen lañ yaakaar nga ci jàll ñu la ci doon sàkku rek nga xam ne ci waa defar jukka yi ñoom ñoo ko convoqué lu ngir sol col goo xamante ni da koo sol pour loo xam ne bokkul ci suñu diine nga xam ne day déranger ñu la ci doon jox kàddu pour nga mën cee laay biir rek mbokk taalibe yi ñuy seetaan ak taalibe yi. jërëjëf sëñ Ablaye jërëjëf waaw loolu moom ñu ngi koy gis bu baax ñu ngi koy seetaan ndax ñun man nee naa damay topp actualité man lépp laay seetaan damay moo timee sama télé damay topp actualité yëpp loolu moom lislaam sax moo ko njëkk a tere lislaam si jëmmam moo ko njëkk a tere mi yaa gisee da ko yaakaar naa da ko fee fekk waaw loolu moom ñun sama kër gi boo fi ñëwee doo gis kenn koo xam si ni yaakaar naa xam nga dara boo duggee ci kër ga doo fi gis kenn koo xam si ni def na sa bopp mu neen bu ko mën di sol gi kii loolu nag damaa jàpp ni bala ñu ko tere ci pénc mi li ma foog sama xalaat bu gàtt mooy dañ ko war a tere ci biir kër gi ndax lii dem ci pénc mi ci kër gi la njëkkee kon ñu tere ko ci pénc ba noppi doo ko tasaare ci kër gi ba doo ko tasaare pénc bi waaw di ñaan nag mi yaa gisee defe naa bu ma jumut léegi bi may topp journal yi maa ngi gis ne waral nañ ko di ñaan yal na lépp woyof ci kawam daal te bu sa jógee lu ñu ko tere lu ne na ko ba te xam ne lépp lu ñu ko tere njariñam rek la waaye nekkul ni njariñu ñàkk koy tere la waaw. muy mel ni bu dee sax comme ci sol googu ñuy sol nga xam ne dañ ne sol lu gàtt mooy ci la lay rab wala junne jaara dugg la pour sadd la ndax te ñu baree bari tamit dañuy ñëw ci yow nga leen ciy ñaanal ci mel ni lu rab wala junne waa junne ak rab lan mooy par rapport maanaam boo ko doon wax lan moo nekk seen différence ci wàllum ni ngeen ko mën a misaale ba ñu xam ko. waaw jërëjëf si Ablaye gis nga ki gën a naqaree ñaanal mooy kooku mooy ki nga xam si maanaam day jigéen gi nga xam du musóoru ak ki sol gu gàtt ak jigéen ji nga xam si maanaam day def yaramu neen wala yu mel noonu képp jigéen koy def ku ne doo neex a ñaanal te rab dana la gaaw a dugg rab nag moom li may wax nii bari na ñoo xam te moo leen dal sama kër gi boo fi ñëwee suba gi ñoom ñoo fi fees dell ñoo xam si ni jigéen ñoo xam rab képp moo leen sol ba fees dell ndax rab baaxul bu la duggee da lay jaxase da lay mel ni koo xam ne daf laa jël loolu bon maanaam da ngay jaxasoo bu dee jigéen ki la bu la xasee dugg mën na laa indil feebar yu bon yoo xam si ni bi ci gën a doy waar nag mooy mën na laa solo ba doo am jëkkër bu dee ko jigéen ki la bu dee ko góor la mën na laa solo ba doo am borom ba doo am soxna kon rab baaxut ndax rab li muy yàq moo ëpp li muy defar te rab ñëpp am rab koo gis muy dox ci àdduna am na waaye daa am rab yu baax am rab yu bon waaye ñi nga xam si mooy jigéen ñi nga xam si ñooy sol gu bon ki maanaam daanaka am loolu rek moo leen sol moo tax Dakar damay wax ni képp ku la fa ñaan la jërul seetal nee ko rab moo la jàpp ndax ñoom sol gu bon gi ni sol moo tax rab yi den sol te rab baaxut ci kenn rawat na jigéen ndax dalay yàqal day tax doo gaaw am borom kër ngay daanu di feebar doo wér maa de tal ba indi la yenn feebar yoo xam si tax mën nga faa jaar ñàkk sa bakkan
kon nan ko moytu bu baax a baax sol gu bon moom waxumal dara waxumal leen ñàkk rab geeg yooyu sax waaye li ñu ko lislaam tere rek ak suñu kilifa yu baax rek war naa tax mu ñu bàyyi ko. Touba gi ñu nekk ni tey li wër Touba gi yëpp boo doon wër doo gis ko sol boo doon wër fii nii dox doo gis ku fi des bopp neen waxuma laa ko fi sol ku bon moo tax Touba gi pour nga gis fi koo xam danaan la jigéen koo xam danaan la ay rab a ko solo wala nangam lu jafe la loolu daal moom mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. mën naa bàyyi xel bu baax a baax ba tey ma lay laajaat tamit ñi nga xamante ni nii dañuy tukki rek daal di yàgg ci àll bi ba jaaxal seen i mbokk ñu bëgg leen a wooj ndax yow di ngay def loolu sëñ daam. waaw loolu dañ koy def mooy koo xam si tey dafa tukki ba noppi dem lang ba ñu bisi dañ koy def bari na ñoo xam si ni dañ leen ko defal li nga xam si dañ koy ci li nga koy liggéey ci picc muy naaw lañ koy liggéey bis bu fekkee yàlla def da ngaa war sa ginnaaw sa njaboot ndax bari na fii ñoo xam si ni tey jii def nañ fii ci réew mi man maa leen indi sama loxo bopp bi la jaar li ñuy liggéey bu ñu ko defee ci maanaam ci picc takk ko ci dem wallaay la nga si li fekk ñibbisoo yow ma ne si réew mi doo am jàmm ñibbisi rek ngay gis loolu la ñuy wax naawtal dañ lay naawtal nga ñëw sa mbokk noonu la mën a jëlee nit nag naawtale ko fii mu génn dem ci àll ba noonu la naawtal nit mu jóge fii ci këram dem ci àll ba noonu la naawtale kooku mu jóge foofu ñëw ci ay mbokkam loolu moom lu wér la te am na ñu ma si jëflante li ma seetaan xam na li ma wax bu baax a baax a baax a baax a baax waaw loolu moom lu mat a def jógee ci loolu tamit ci ñi nga xamante ne nii sëy bu am coow am na ñoo xam ne dañuy dugg ci sëy rek sëy ba daal di am coow lool dafa mel ne dañu dul xool sëy ba avant ñu ciy dugg. waaw dëgg la loolu dama koy wax toujours dama lay wax ni la Sëñ Tuubaa waxoon mag ñi nit ñi dañ ko bàyyi léegi te muy la ab sëy boo ci dugg da nga ko war a xool moo xam sëñ bi sax yëmut foofu sëñ bi dane ab sëy ak ndaamar muy oto muy fas muy lu mu mën di doon looy dugg rek da nga ko war a xool ba noppi ndax léeg-léeg nga gis ñaar ñoo xam si ni dañoo ànd di sëy te xooluñu diggante ba mooy waral seen kàddu du déggoo mukk duñ jóg si xol yi tàng day mujj di xuloo di histoire ba sëy ba tas léeg-léeg nga gis ñaar ñoo xam dañuy sëy mënuñoo am doom sëy ba andut baaxut nga gis ñaar ñoo xam dañuy sëy da nga xam koo xam ne am wërsëg lool dugg si jigéen jekki-jekki du amati dara yéeku jigéen ki nga am wërsëg loolu dugg ci góor say wërsëg tëj yéen ñaar seen i raw an ñoo andut loolu nag képp koo xam si ni maanaam dal na la rek li lu mel ni moo koy waral ab sëy bala ñu sëy da nga koy xool ñun nag dañuy xoolub sëy dañuy xool yaram képp koo xam si ni am ngay jafe-jafe ak lu mu mën di doon dañ koy xool gi nag nee naa la listixaar lay def ñun da am na seet yooyu mën nañ ko waaye dañu koo tere ñun listixaar rek lay def duñ tëni duñ tomb duñ wesar duñ def dara listixaar lañ def te listixaar mooy seetu jullit mooy seet gi nga xam moo dagante jullit te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko digal saxaaba yi ndax xam na ni bu xare mosaanam daana wax saxaaba yi ñu listixaar ba xam suba nu mu war a demee ñu xool ko xam ni suba nii la war a demee ñu xool nañ koy moytoo wala nan koy waajale kon ñun listixaar la ñuy def. bu ñu nee sëñ daam ñëpp xam ko ci borom xalima gi ñu ngi fekk ñuy bind am bind moo xam ne yéem nañu lool ñu bëggoon nga leeral ñu. waaw mbind moom kooku daanaka moom bu xëyee ci man lay nekk moom moo may bindal lépp lu may bind rek moom moo koy bind am na si mbind yooyu nag maa ko bind sama loxo bopp am na si yooyu maa ko bind sama loxo bopp bi waaye lu ci bari moom nga gis noonu mu toog sama wet moom muy Baye Sall moom moo may bindal lépp lu ma soxla moom ma koy bindal di ko mën a bind nag moom jàng alxuraan ba mokkal wattu defe naa bi mu jógee si daara léegi si ñaaraat lay toll bu fekkee mën na ko ñëw fii sama wet di ma jàppale ci liggéey bi lépp loo gis si mbind mi léeg-léeg ci internet beeg TikTok bi ni mel moom moo koy bind jàmbaaral lool nag wax dëgg yàlla mbind mu wér nag ndax man bari na ñu ma bindal waaye damaa naqaree bindal ndax damaa jàng alxuraan ba mokkal xam mbind mu wér waaw léeg-léeg nit bind indi ko damay ñëw nam ko kii laa ko def ci amblo dem gas suul ndax ñi ma ko jox doomu aadama mbindit na bala ma ko saytu boole ko sama yëf danaa ko saytu jarabu ko xool ko bu baaxam nekk mbind mu wér lañ ci war a topp ñu topp ko lañ ci war a defal ñu defee ko ba normal ñu doog koo jëfandikoo. boo leen déggee lii rek seen xel war naa dal ndax yàgg ngaa dem ci sëriñ mu jox la am mbind wala biteel nga jël ko gisoo dara te lépp lu muy def da koy saytu te ñëpp xam nañ ko ci ijaaba ñaanam nungu na lool biir réew ba bitim réew international sëñ Sam international laa koy woowee bu ñu jógee ci loolu ñu dugg ci wàllum faj muy médecine traditionnelle nga xam ne lu mel ni ndoxum siti moom la ñuy njëkkee moom moo sonal nit ñi. waa jërëjëf sëñ Ablaye ndoxum siti moom laaj nga ma lu ma sawar ndoxum siti moom dañ koy faj képp koo xam si daf laa sonal maanaam teelaa am doom wala mu lay def sa loxo yi ngay xesan sa yaram wi xesan nga sangu ba noppi sa yaram wi di xesan wala sa loxo yi di def di wow koŋ maanaam sa suuf tànk yi di xar maanaam di teg ay der nga xam maanaam daf laa téye te baax ndoxum siti bu la duggee dëgg doo mën a am doom te boole koog li si gën a yéem mooy day téye sa kii ba da ngay léeg-léeg da ngay gaaw a énervé da ngay gaaw a mer ndoxum siti baaxut képp koo xam te dal na la gaawal ñëw fii Sëñ Sam Secret Diagne boo wootee ci numéro yi
giñ naa Sëñ Tuubaa bu ñu ci jëflantee da nga tàqale ko moom set wicc incha allah. yéen a dëgg lool de moo man ci ndoxum siti ndax da la koy dindil ba mu set ndax xam na nañ koy toppee da koy saytu ba mu leer mu traité ko nga topp traitement yi mu fajal la ko ba mu wér. ñu dugg tamit ci li nga xamante ni mooy hémorroïde moo jaaxal ñëpp moo sonal ñëpp daanaka léegi ñëpp am hémorroïde fi mu toll nii rawatina suñ mbokk jigéen ñi. waa hémorroïde moom nee naa la moom gisuma ko ci man ci réew mi ñu nekk hémorroïde koo xam si yaa ngi ci réew mi nii ñu nekk muy Sénégal ak li ko wër gisuma ko man ci hémorroïde. hémorroïde nee naa la wax naa léegi boo gisee vidéo bi ma dugal sama compte bi léegi nee naa képp koo xam si jëflantuma yow jox la garab hémorroïde yi wéroo ñëwaatal ba ci man ma yëkkatal sa xaalis jox la garab xool yi faneen. hémorroïde dañ koy din te fekki comme dig léeg-léeg bu ma déggee am ko ne hémorroïde mënuñu koo faj dañ koy dànk ba mu xaw a tane déedéet dama koy faj ba mu wér ba tàqali ko yow bu ñëwaatee sax bu desiwaatee ci yow sax ma delloo sa xaalis boo wéree ba mu wér mu desiwaat ma jox la sa xaalis. koo xam si hémorroïde daf laa sonal moo xam bi nëbb la wala bi feeñ wala mu nekk sa biir di def ngelaw ngay yuuxu boo demee cabinet doo mën a def dara da ngay ngelaw rek ngay génne wala ngay toog ba yàgg di sam njàpp yi muy toj sa njàpp yooyu yëpp képp koo xam sonal na la giñ ñaa ci Sëñ Tuubaa bis boo ñëwee fii ci Sëñ Sam Seck Ridial sama cabinet bu ma la joxee garab yi ma la jox ba si jubloo giñ ñaa Sëñ Tuubaa di na tàqale ba set wecc am na ñoo xam si nii fii ci Tuubaa ak li ko wër am na ñoo xam si maa leen koy dindi waaye képp koo xam te bu ñu déggee li dana xam ne ma wax bu baax a baax a baax am na soxna soo xam si daf maa wax ne ma ñu fi waxtaan ni ma vocal bu ma ko envoyé woon ne ko bis boo wérut vocal bi partagé ko ci adduna ba ñëpp jot si keroog bi mu deñee ba mu wéree daf ma ñëw fii di ma sant yëkkati lu ëpp la waxante woon sax jox ma ko ndax xolam bu sedd ne ma ndax ma sa vocal mën naa koo def audio tracé ko si TikTok ma ne ko déedéet matu ko ndax nit ku nekk sa xam-xam rek moo lay jàllale comme li ma la wax léegi bi ñu doog a tàmbali waaye hémorroïde moom comme dal ku nekk boo ñëwee Sëñ Sam Seck Ridial da nga tàqale ko Touba nag moom chaque jour maa ngi Touba fin de mois laa dem Dakar lu ci mel ni le premier ba le 10 maa ngi koy def Dakar Géejawaay yenn bis yëpp yi si ëpp moo amul urgence Dakar ndax bërki démb laa dem Dakar am ñu ma fa doon dajal ñu waroon a jógee Turquie ñu waroon a dajee am fu mu waroon daje war a jëflante ma dem fa taxaw ma fa ëmm fa sax defe naa 48 heures yi man lii ba jëflante ñoom tourné waat urgence yu mel ne moo mën yóbbu Dakar waaye lu met loolu le 10 bala 31 maa ngi Touba le premier bala 10 maa ngi Dakar képp koo xam te ni yaa ngi Touba bëgg ma soxla man Sëñ Sam Seck Ridial man ngaa woote ci numéro yi boo ci wootee dina am ñoo xam te ni dana la jël ci ba fa nekk indi ba ci man numéro yi nag boo ci wootee du jot kenn mën nga jot direct samay numéro la Sëñ Sam Seck Ridial ngay waxal bu da ngaa nekk Touba jëm si man da nga ñëw ba ci station Darou Khoudoss bi Darou Khoudoss moom fu waaye nekk si Touba war nga ko xam boo ñëw ba si station Darou Khoudoss bi boo laajtee mbedd mi jëm kër Cheikh Ridial Seck gëm Bamba nan la ne mbedd mi moo si jëm boo dikkee ba ci kër gi nga laajte Sëñ Sam Seck Ridial mu ndaw dana la indi ba ci man foofu sama bureau nekk boo dikkee nga toog wax sa soxla dinaa la diglu bala nga ko waaj sa aajo faj incha allah. bu dee Dakar boo ñëwee ba ci Asegna police Asegna bi boo ko weesoo tuuti ba ci extension bi foo laajte cabinet Sëñ Sam Seck Ridial dana la joxoon mbedd ma fa jëm boo fa dikkee moom bu dee yaa ngi Dakar boo dikkee ba foofa boo dikkee sama bureau ñu toog waxtaan dinaa la diglu te boo ñëwee boo ma digloo sa aajo dana faj ba nga ko faj incha allah. waaw muy mel ni mënuñoo wax te tuuti ñu kàttanu sëy ndax muy faiblesse sexuelle góor gu néew kàttan nga xam ne bu njëkkoon da nga koy gis ci mag ñi ko gënoon a gis waaye léegi ci xale yi am sax 20 ans ba 25 ans nga koy commencé gis. waa jërëjëf loolu moom damay wax ni képp ku ci wax ku ne mën nga ci waxal ndax yaakaar naa fii ci réew mi ñu nekk maa ci man maanaam néew kàttan moom képp koo xam si ne ganese na la dal la bis boo ñëwee ci man ma saafara ko ndax bu njëkk ay mag yi jëmm ñoo la ko daan ñoo la ko daan jàmbat léegi nag da nga gis xale yoo xam sax dugguñ sax si sëy amaguñ sax soxna di la ko jàmbat waaye képp koo xam si da ngaa néew kàttan wala saw awra dellu ba mel ni awraw xale wala boo ànd ak sa soxna da ngay gaaw pare wala doo yëg bànneex yi wala yow ku jigéen ki booy ànd ak sa borom kër doo yëg bànneex képp koo xam si loolu dal na la gaawal faj ko ndax ci musiba rek la li jëmee waaye giñ naa ci Sëñ Tuubaa bis bu si déggantee boo ñëwee ci man dina ko saafara bu fekkee da ngaa bëgg sa awra dëgër tamit ba mel na melatoon sa awra dëgër ba boo ànd ak sa soxna jeeg kontaan incha allahu rabbi boo ñëwee ci man Sëñ Sam Seck Ridial dina ko saafara incha allahu rabbi. Sëñ Sam looy tàggoo. waa jërëjëf may santaat yàlla bu baax a baax di sant nag sama kilifa ki nga xam ne awma lu dul moom yaakaaruma ko dul moom yor benn bët rek di ko xool muy Cheikh Ridial Seck gëm Bamba mi nga xam si nii moom rek laay xool loolu nit ñi naan moom laay topp lépp loo gis ci àdduna foo ma gis ci àdduna ma teg fa sama tànk jàppal ni ci ndigalam laa teg sama tànk fépp foo ma gis rek jàppal ni moom jëmmi si yàlla gis waaw maa ngi koy sant ci ko gërëm di ko ñaanal liggéey bi nga xam si moom lay liggéeyal
maamam bu baax ji muy maam Cheikh Ridial ma nga xam ne moo jaayante woon Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa gërëm ko di ko ñaan liggéey boobu yàlla na ko àggale ba àggale ko fu kawe njortam ba naali boppam ba àggale ko ànd ko njabootu maam Cheikh Ridial gi yëpp bàyyiwuñ ci kenn kooku daal moom mënumaa wax sax ci moom bu may tàmbale ci moom laay tàmbale bu may ñaan ci moom laay tàmbale ci moom laay ñaan lu may def ci moom laay def waaw ndax kilifa la goo xam si ni uuf na ñëpp ma lay seedee ci moom ni ku am dépasse la te du bajantu ku am xam-xam la te du werante ku bari kàttan la te kenn ki bari doole la te kenn mus koo àtte kenn di ko ñaanal dafa génn nekk bitim réew waaye yàlla la na desiwaat si njaboot ci jàmm ànd ak njaboot ci liggéey barki Seexul Xadiim. amiin jërëjëf mbokk yi kon ñu ngi leen di jox di daje ba beneen yoon ci yeneen i jotaay jërë ngeen jëf.